ci yoonu keneen comme ne kenn war a dugg Bakel kon teg président war a dugg Bakel président sax du président Pastef président Sénégal moo ñëw Bakel bépp opposition mën nañ ko teeru sax bu leen neexee te président ñëpp la te président moom hélicoptère moom ci da doon naaw ci ngelaw la nekk ci jaww ji beneen wax bu nekkul dëgg gi noonu bi ci des ñi mu àndaloon ñu ñëwoon pour dajeeg moom Bakel jaaruñ sax yoonu Ourossogui yoonu Kidira lañ jaar kon ñooñu aussi xanaa kenn du leen nekk ci yoon yegg si nañ bu yàgg Bakel avant Bougane di ñëw kon jàpp Bougane bi daal jaaxal la Sénégal yëpp parce que xam sax lu ñuy wax ñu di ko taxal Sénégal yi lii tey dafa jaaxal ñëpp gars yi fay ñu sos pour ngeen gëm ni Bougane dañ ko defal lii toogal fii bu bañ contradiction mi ngi ci biir communiqué par rapport li ko jàppee ne ko président moo nekk Bakel déggal ba mu génn nga soog a dugg loolu waxi dof la kenn du ko nangu bi ci des ñoom ñoo sa communiqué bii nii dañ ne ko woon na toog nekk président ba mu jàll mu soog a dem loolu tudd ci olof ku waxul dëgg loo def ah man du ma ko de wala ñu naan damaa saaga communiqué bi waxul dëgg te maa ngi nekk rek ëllëg bu ñu yóbboo Bougane ci procureur ma xanaa procureur def classement sans suite ah loo xam li nga waxal dara bu ci Bougane dee day porte plainte ndax dañ yàq dara dañ ko sosal. kooku mooy ab awakam maître El Hadj Diouf lay wuyoo nga xam ne juróom benn weer ci ginnaaw ñoo doon jàkkaarloo di xeex ak def yëf tey ji nag moo koy layal ba mu jógee ci loolu tey ji la Bougane war a jàkkaarloo procureur xam nag ndax fan la ëllëgam di mujj gannaaw ba télé ba yëkkati na ab vidéo boo xam ni jakartamaan yi ñoo doon jàppante ak policiers yi daal ci xëy na seen i ak seen i yelleef yi ñu leen xañ ñu gis ni waa Sen TV démb moom la ñu montré di wax ni gannaaw jàpp Bougane gaañaa ngay taal foofu la ca Bakel ñu xool vidéo bi fan la soqi kook fan la sosoo ñu dellu si waat. gaay waa Fouta yi marché de gaan gaay Fouta yi marché de borom jakartaay gaay nee nañ policier dañ leen sonal waaw fu ñu taxaw gaay jàpp leen fu ñu taxaw ñu jàpp leen moo tax tey booy génn taal dëkk bi yëpp lañ taal waaw nee dañoo sonn ci policier yi ci booy yara nag booy la ñaar oto bi moo ñëw ak ñetti policier boo yëpp daw ci borom patriote yi kenn waxatu ko. voilà mi ngi noonu Assane lii la ñu andi bala ñooy ñëw ci sujet bu mujj bi Bougane fi mu toll nii ñu wax ak yéen tey la war a jàkkaarloog procureur bu fa jigéen nag am na ñu bari ñu jàpp ni mën nañ ko bàyyi mu dellu ji ngir waajal campagne yi waaye ñu jàpp ni nag délit la def mën naa am it du ca mucc gannaaw ba jàngat bi nga ci def ci yi lan la. waaw xanaa sant yàlla rek di wax ni lii nga xamante ni xew na muy mbënn moomu mi ngi dal ci bopp président Bassirou Diomaye Faye. kon yaakaar naa ni képp ku ci def rek moom ngay jàppale. yaa ngi ko wax léegi nga ko demee ni Serigne Boub. bi loolu amee Touba dafa jël ab dundam jox ko faal ko ki ni ko yóbbul waa Touba sa kanam. waaw liit bi mu xewee ci bopp président Bassirou la dal. mais woo na ministre de la santé ni ko ndimbal dama see ba ne bëgg a jàppale ndax suñ kaw la dal nan laay def. mu ne ko yónnee ko fa mu xew danga ma fa fekk. mu yónnee leen fa ñu joxe ko dem ñibbi. ñu fekk fa gouverneur ak préfet. waaw ñu jébbal leen ko dem ñibbi moom fekkewu ko nekku fa. léegi nag loolu stratégie la boo xamante ni kii kat lii kat dafa dal suñu kaw mais naa si def sama ñaq mais naa xool kam concerné nga bu dee Touba sa kanam lañ ko jox. waaw mais bu dee kii ministère de la santé la ko jox. te it demul. déedéet. loolu mooy méthode doxilinam. am na ñu ko rafetlu. mais ñiit ñoom it dajaloo nañ ñoom mën naa ni sàmm sa kàddu. jiital seen leader muy Bougane dem. sàmm sa kàddu kañ ngeen changé leader. non non. Assane damaa juum yaay tas coalition bi non maa ngi ji. Barthélémy mooy damay dégg démb naan dañoo téye suñu leader damay dégg gars yi di ko wax naan na téye leader. waaw leader gëm sa bopp la mais coalition sàmm sa kàddu Bart moo ne ca tête bi. Bart wax nga dëgg de. waaw ay ca bismillah. voilà mais tey jii Bougane si benn côté dana am foo xamante ni ànd naa fa ak moom mais dana am foo xamante ni ànd ma fa ak moom. foo ànd ak moom. fi ma ànd ak moom. foofa xaj na sa cat la lay doon. cat la ma wëraale ko. nga wëraat. waaw kon foo ànd ak moom. foo àndul ak moom fi ma ànd ak moom. waaw. waaw fi ma ànd ak moom fi mu ne day dem seet yi ñi nga xamante ni ne nekk si mbënd mi maam dajale ay nitam àndandoog ñoom seeni 4x4 di dem. di leen xooli. loolu ànd naa ci ak moom ci waxtu yi fa président nekkee. waaw ànd naa ci ak moom ndax kii def acte bi xaj na mën naa bañ a xam xaj na kat fee am na ay jafe-jafe ndax boo dee xool nguur gii
ba fa président demee fa la dem moom it yaakaar naa bu ñu fa fekkante wu nit tase nañu. président daa def discours dem moom mu ñëw def discours Mbour mooy dëj ba fa amoon. waaw ñu ne la woon. fekkante wuñ fa. voilà mais kon sorente wuñ mais boo déggee ni président nga Bakel ndax ay jafe-jafe yu fa am. te moom it mën nañ ni taxawaayu njiitul gouverneur njiitul opposition bi la taxawee mooy naa ànd ak sama délégation dem xooli la fa xew. su ma amee sama ku taxaw taxawaay njiit opposition. non noonu la taxawee loolu la incarné ba nit ñu bari jox ko ko. onzième place. onzième place bi dégg naa onzième place bi nee da koo joxe noonu rek moom nañ def ne élection rek sa wuru si woon sax gars yi doon bëgg a dox ñaxtu. sa wuru si waaw doxu. da koo joxe noonu rek ni fu ma def baax na. ñenn ñi doon bëgg a dox ñaxtu. ñi ànd ak moom. ngir onzième place. waaw. waaw gëm sa bopp ñoo ne ko onzième place du suñu mérite ndax ñun ñooy. ndax ay maaji mi amul base sax moo ko jiite ñun ñooy jiitu opposition bi. dem maaji mu Bougane doon dawal maaji toog si wetam Bougane ñu àndoon ak moom yëpp ay booyam lañu woon. loolu yàlla dogal mu jiitu. booyam yooyu ñoo ko jiitu ci liste bi. waaw moo tax mun leen da leen koo jox noonu rek. d'accord c'est bon. léegi tey jii bu demee lu rafet la def ba foofu mais fi mu defee njuumte. mooy fi nga àndul ak moom. waaw fa ngay bëgg a dugg. foofu laay bëgg a dugg si benn côté. ayca boo ñëwee ba ex ñu arrêté la ni la fii mënoo fee jàll. wala ñun la zone bi de président bi dafay nekk il faut nga xaar ba président bi génn fi xamoo kañ la président di génn defal ànd nga ak journaliste yi tourneel nga defaat ngeen def seen benn conférence de presse xamal ne ñun kat dañ doon dem Bakkal waaye tere nañ ñu bu la neexee nga teg li nga xamante ni moo am joxaale keneen mu teg sa dara ba jabu lycée waale ñu wax lu leen neex après daal dem ñibbi. seen jaan wàcc. naa muy niroog rek Sonko ba mu solo ba rafet ni day julli ji. dem bañ ñëw ko dañoo jot ordre doo fi jàll. dafa def discours am ni leen yéen ay victime ngeen. man victime laa. daa dellu këram. voilà léegi nag Bougane noonu la waroon def discours xamal nit ñi lan moo xew xamal nit ñi lan moo tax ñu téye ma ak it lan moo tax ñu naan président nga fa ndax it bu ko defoon rek day daal di dina marqué lu bari ndax am na si ñoo xamante ñi ngi ànd ak moom mais nanguwuñoo jàll te buñ leen waxee dégage dañoo dégagé. kon nag tey jii boo ñëwee di puuxanteeg policiers yi wala ngay bëmaxanteeg gendarme yi wala nangam. yooyu yëpp laakaar njariñ li bëriwut ndax moom kilifa la te dafa am ñu ko topp. tey jii bu fekkee ñu ne tey garde à vue nañ ko suba garde à vue nañ ko du amut njariñ day dem ba indil la ëllëg garde à vue yu yàgg wala leneen ak leneen bu fekkoon ni tey jii fi ma àndut ak moom si beneen côté. mooy am na problème mu expliqué tey de. mooy Sonko. ay bàyyi jàmm mi ngi wax rek Sonko jamono yi nga xamante ni mi ngi xeex bi Bougane di xeex. te dernier moment ba la. waaw dafa bàyyi ba affaire cati. ba benn at bi Macky Sall desee mu ne ko kaa ñu xeex. waaw yi ci des da doon discours. waaw teg ay stratégie discours di kii mais bi mu demee ba nga xamante ni at a ko desee mu xam ne kii bu mu fi xeexalee mën na maa bañ a jeexal. te gars yi duñ sonn duñ découragé wu. mu jox xeex mais nag kii nag dañ ni bërit léegi mu xeex. ay weer la fi ñuy defagul ñu war fee def juróomi at fii ak juróomi at mënoo fi def garda bi dem ak a ñëw juróomi at day metti trop. kon dafa waroon a bàyyi xeex bi dafa teel trop na bàyyi ba mu des at mu woo gars yi neen kaay leen ñu gàtt defu leen fi dara gars yi mën koo jàppale ñu mën a taal mën a xeex mën a dem ñu garda bi mën a dem si kaso bi mën a def lépp mais fi mu ne nii moom wax dëgg yàlla teel na trop pour mu xeex ak ñoom foofu. d'accord fee ñu ko arrêté nag arrêté bu njëkk bi. mu dem ba fa sa des dañ ni président daa nekk zone boobu te nee nañu daw na ñaata kilomètres. 14 moo ci desoon 14 kilomètres daw na te gisul président bi. non dama ne 14 moo desoon pour mu dugg. moom biñ ko baaree bu njëkk bi mu xuus jàll. dawaat na 14 kilomètres. te gisul président. ñu arrêté ko ba garde à vue ko te gisul président. kon desoon na pour mu gis président bi. léegi nag ñee li ñu waroon a def rek mooy bu ñëwee ñu ne ko fii mënoo fee jàll. mu ne ko lan ñu ne ko mënoo fee jàll. non dafa débarqué xanaa seetaan affaire dafa xëtt ndigal li xam naa loolu mais dañ ne ko fii président dafee nekk te foofu président nekku fa. non dañ ne ko biir Bakel lañ ko wax. waaw mais desoon na 14 kilomètres. waaw mais moom destination moo nekkoon Bakel. waaw destination léegi bu ñu nee la bul jàll dafa fekk ni président comme li daloon Mara Niasse ak Cheikh Bara Ndiaye keroog bi ñu leen di téye ak def yëf dañ ñu leen président bu xësee ñëw kenn du interrompre cortège am kenn du interrompre li nga xam ne moom mooy protocole am loolu nga koy jàppee rek maanaam destination waa ji moo nekkoon Bakel. ñu ne ko Bakel kat mënoo faa dugg parce que président mi ngi fa. waaw mais nag laataa bi mu waajee ni day dem Bakel boobu lañ ko war a notifier ab kayit ni ko mënoo génn wala bi mu ñëwee jox ko ab arrêté ni ko mënoo jàll ndax moo njiitul opposition bi. moo njiitu opposition bi loolu la yàlla def waaw kooku nag kon fi ñu teg président defee nii njiitu opposition bi day def nii. en tout cas daal ñu ngi koy remercier te di ko massaw di ñaan mu jeex takk mu ñëw ñibbisiwaat si ak njabootam. élection yi jàll mu xoolaat beneen stratégie xeex maa mu lëlu tuuti
bu desee 1 an nag ñu wootee taxaw xeex ak gaa yi. maanaam waaw waaye xeex bi fi mu ne dafa day yàgg daal day yàgg te gaa yi ngay àndal fi mu ne nii lañ naan la acca te ñoom it mënuñu see kii lu bari. na xaar ba si kanam mu doog a xeex ak ñoom. jërëjëf lu tax paalan di bind Assane borom